asalaamaaleykum mbokk yi dalati leen ak jàmm ci seen émission sama gox mon quartier sama gox nag tey moo di quartier Potou nekk ci usine benn tali fii ci commune d'arrondissement bu Biscuiterie fii ana lan moo fi neex askan wi lan ma leen fi naqari lépp dina leer ci biir seen émission sama gox mon quartier fii ci Potou ci Biscuiterie. sama gox. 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 mon quartier. sama gox. sama gox. sama gox mon quartier. sama gox. sama gox. sama gox. sama gox. li ma neex ak li ma naqari na may dundee ca diwaan ba. askan wi ñoo ma yóbbante jafe-jafe yi ñu nekkee dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew askan wi yëpp bokk benn kàddu ñoo ngi naan wooy ndool gi ci réew mi ñi jooy te noppi gu ñoo Senelec ñu dogali ñu ñaari faat yi ñu teeroo ba imam yi wàcc ci tali bi sama maam daan leeb naan atum 2000 naataange lay doon atum mbënd ak atum ndool lañ fi seetlu askan wi sonn nañ Sénégal gi réewum jàmm lay liggéey leen te bàyyi coow li bàyyi xeeroo te bàyyi ngaayoo askan wi loolu la ñuy xaar ci yéen Sénégal gi réewum jàmm. fii nit ñaa fi ñëw depuis 1952 ñoo ngi nekkoon fële ci soo wàccee pont Colobane bi la zone industrielle là am na benn société Le Bois bu nekkoon foofu la habitation spontanée nekkoon mag yi jógee si àll bi ñëw dëkk fa spontanément bi ñu fa ñëwee dajaloo fa mu amoon benn lingerie bu tudd lingerie donc mooy fóotukaay ci olof léegi lingerie boobu ña fa dëkkoon ñoo tuddee quartier bi Potou donc comme zone industrielle la ñu war a woon wala leen déguerpir donc ñoom habitation yooyu jóge fa ñëw ñu indi leen fii donc ñu indaale turu lingerie boobu Potou ñëw sañ fi en 1952 waaw mu ko turu lingerie bi la ñu indi fii muy Potou fóotukaay quoi Potou. ci quartier Potou nag ñàkk kaaraange gi daf fee bëri lool la ko gën a sabab di ñàkk éclairage public niki noonu ay étranger yoo xamante ni dañ fa bëri ba jaaxal askan wa fa cosaanoo. insécurité mi ngi fi ni ñu koy dundee moo di de temps en temps da ngay dégg guddi ñu ne am na ay sàcc fi ñëw sàcc ay xaru jàmbur wala am na ñoo xam ne ñoo xam ne dañuy agressé fii loolu yëpp lu ñuy dund la. te donc réaction yi day xaw a yéex ndax police sori na fi HLM moo fi nekk bala soo wootee bala ñu ñëw déjà fekk situation bi xaw na yéex. et que y a des étrangers un peu partout ci kër yi surtout ñoo xamante ne mooy ni mu ko waxee dañu romb des tentes ambulantes dañu muuru ci kaw ba ci suuf doo xam góor la wala jigéen la pour rappel encore rek da ngay gis koo xamante ne dafay def ngeen baal ma ci wax bi. xale yi dañ leen di woo di leen jox ay sarax mooy ni mu ko waxee sarax yooyu nga gis léegi comme ni mu ko waxee ñaari kees yooyu nga xam ne ay muus lañ ci fekk am na koo xamante ne ngeen baal ma ci terme bi dafa saw ci mbuus ci même jour bi ci mbuus la saw perméable bu mu dëgër mu takk ko woo xale yi jox leen. xam nga Sénégal si boppam dafa nekk zone boo xam ne bi zone de c'est un havre de paix bu nekk dans une sous-région boo xam ne bi c'est vraiment tumultueuse bu jaxasoo donc. nit ñi nga xamee ne dañu dawee ci zone yooyu dañuy ñëw daan dugg au Sénégal xam nga nos frontières sont poreuses ñëw dugg fi bi suñu duggee nag alors mais ñun suñu quartier yi ñoom fi la ñu réussir suñu ñëwee dugg suñu biir quartier yi ñoom ñooy nekk du louer appartement yi ak tout ça là te mënuñu leen xamee donc quartier yi bombe à retardement la donc ñoom ñooy ñëw di fi yeewoo guddi di xëy di dem xamuñu leen donc nos familles sont en danger donc yu mel noonu mooy suñu problème quartier populaire la moo tax nit ñi dañoo bari doo xam kii et kii donc ainsi moo tax des fois da ngay gis benn femme wala du ma wax femme du ma wax sax jigéen du ma wax góor parce que doo ko xam day solu de la tête aux pieds daal di muuru complètement xamuloo ndax góor la xam ndax jigéen la te mënoo ko identifier
loolu c'est très grave loolu mooy suñu problème loolu état bi daf si war a bàyyi xel ba quartier yu mel ni ñu si def ay descentes régulières pour vraiment mën a aar njaboot yi parce que tiit nañu parce que yeneen am na beneen cas bu fi am sax la semaine passée la benn véhicule 4x4 d'après les informations moo ñëw fii 2 personnes nekk à bord da nga maam yore 2 paquets 2 colis hein alors interpellé ay ñaari xale yu ndaw yoo xam ne amuñu 3 ans ñëw jox leen ku nekk benn paquet mais li si grave moo di bi ko xale yi ubbee mais ay mus lañ si gis mu tëb ñu tëb nos familles sont en danger en permanence loolu moo tax vraiment ñu interpellé état bi ñu dimbali ñu jàppale ñu suñu mën a am sax police de proximité ñu seet ay descentes régulières de la police ou de la gendarmerie pour ñëw si suñu quartier bi. parce que Potou ñu bari xamuñu ko boo waxee usine Bentali rek dañuy jàpp ne ay bandi ñoo fi rek ay agresseurs rek ay affaires yooyu alors que ay ñu wàllu yan si rek ñoom ñoo fi nekk parce que fii booy xool ñun ñuy dëkkandoo fii 52 parents yi bi ñu fi ñëwee pas yëpp benn lañ kër goo dugg da ngay fanaan kër goo dugg da ngay lekk da ngay naan mais seulement lu ci rax mooy parce que 52 léegi 62 ans la booy xool dafa yàgg na donc quartier la boo xamante ne wax dëgg yàlla quartier bu yàgg la et que nit ñi dañu suudewu woon ba yàlla def na daal wax dëgg yàlla bu ñu sañoon loolu fi amoon démb moom moo fiy amaat. fi mu ne nii bu ñu tëddee guddi duñu nelaw ndax suñuy doom yi sàcc yi bari na agresseurs yi bari na te ñu ngi ñaan dimbal nag ku ñu mën a jàppale ci quartier bi nga mën ñoo jàppale ci quartier bi muy nguur gi ak autorité ku mu mën a doon nga ñëw jàppale ñu parce que ñun amuñu lu dul usine Bentali te usine Bentali ay bandi newu fi de ay jullit nit ñu baax xale yi tey formé seen association bii tey di def li ñu bu leen neexoon duñ ko def kenn moomu leen dañuy futteeku fenn géej tox yamba def lu la neex mais dañoo topp seen ginnaaw waajur kii nag ñu fal tey ñun ñu topp seen ginnaaw ñun suñu waajur noonu lañ ci nekkoon defar la ñu xam ak wax ju baax def lu baax kon nag xale yi bu ñu leen meññee il faut ñu topp suñuy tànk dañ doon ñaan dimbal rek ku ñu mën a dimbali suñu quartier bi baax dina ñaanal yàlla quartier bi fi mu ne nii yàqu boo xam ne kenn mënu ko wax usine Bentali kenn ku nettul ko pourtant quartier yu bëree ngi ni dañ leen reconnaître mais ñun kenn musul dégg usine Bentali ñu baal fi tali bi mus na am usine Bentali ñu ngay xeex ñu ngay xuloo musul am mais mën nañu reconnaître nag dimbali ñu te yàlla tax li ñuy bëgg lu baax la. ku daw léegi fii ngay ñëw ñun initié nañ derrière le délégué de quartier benn comité de vigilance boo xamante ne bii ñu ngi siy liggéey mais il faut que population yi participer si parce que nous sommes il y a 227 maisons quartier Potou bi may lancer appel di profito si seen ñëw bi fii di lancer appel population yi pour que ñu adhérer si comité de vigilance bi projet boobu nga xam ne ñun ñu ngi koy tegal en attendant appui état bi parce que ndimbal da siy fekk loxoy borom insécurité ñun mën nañ ko fi jëlee parce que fi lañ juddoo fi lañ màggee te xam nañ li fi xew moo tax maa ngi profité seen micro bi vraiment si seen ñëw fii di lancer appel population Potou pour que ñu adhérer si projet comité de vigilance bi pour sécuriser le quartier. insécurité bi boo ko gisee yëpp xataay bi la rek xataay bi ci la lëndëm bi ci la lampe boo fi def balaa 2 semaines ñu toj ko te doo xam ku koy toj. ñeme woo dox guddi sérieusement yàlla boo jaar ci pharmacie bi mais ay étrangers ay ñag comme on aime les appeler ñoo lay woo des jeunes filles man sama rakk bu jigéen xalaatuma mu génn guddi bañ naa ko ba guddi suñu kër man kese la ñu yónni parce que ñeme wuñ leen yónnee ak ñag yi dañ lay interpeller dañ lay wax yu ñàkk fayda loo xamante ne yow doo ñeme ñu ñëw aussi jigéen buy doxee nuñ lay woowee. Bon, du ma juger jigéen ñi parce que boo xoolee fii ñag ñi ñuy ñeme di interpeller à chaque fois ce sont les jeunes filles qui ne sont pas encore majeures te xale bu majeurul moom maturité am des na donc responsabilité bi nekkul ci xale mais ci ñi leen di woola man ñoom laa koy teg. ay nit ñu civilisé ñoo fi dëkk ay gor ñoo fi dëkk ay nit ñu baax ñoo fi dëkk comme l'indique notre cher Sénégal nekk benn pays de teranga nekk benn terre d'accueil donc Bentali Potou noonu la nekkee benn quartier d'accueil boo xamante ni comme ni ñu ko waxee exode rural bi ak sous-région bi ñu bëri dañ fiy ñëw daje mais des fois caractères yi ak gëm-gëm yi day wute mais néanmoins nit ñee ngi jéem a dund seen biir parce que nit ñi foog ñu ànd ak nit ñi. xam nga am na jamono sax bi nga xamee ni ñu ngi door a ñëw ci commune bi ñuy door a créer commune bi la nga xam ne ñun moom la ñu créé woon.
moo doon brigade de vigilance quartier bu ci ne les jeunes du quartier ñooy nekk ensemble d'abord day lutter contre l'oisiveté daf leen di jàppale un temps soit peu ba noppi di aar quartier bi dañ daan def nag weer wu jot chaque famille joxe 1000 francs joxe 1000 francs xale yi 1000 francs yooyu dinañ ciy jënd ataaya jënd ci ay kii ak yooyu alors mais dem nañ ba jëmmi jamono loola nit ñi bàyyi ko bon gestion réew nag gestion wu collectivité bi yëpp la il faut que nit ñi organiser wu. ci bile quartier boo duggee ci biir koñ yi da ngay gis rek ay filu jokkalante di jóge fu ne jaxasoo ñu bëri di ragal ngelaw ñëw rek dagg fil yooyu mu jur ab jéeya. fil yi tamit dëgg la yàlla musal nañu benn fil musu fi dagg musu fi maas kenn mais dañ ko war a sóoraale parce que kenn xamul kañ lay ñëw en plus nawet baa ngi ñëw dafay ànd ak ngelaw da ngay gis fil yi dafay lang saa yu ko ngelaw poussé dafay dem donc mun na dagg à tout moment bu daggee fan lay dal kan lay dal. Qui seront les victimes? C'est à éviter balaa loolu yëpp di am. fii li ni mu demee kooku defe naa ne c'est la Sénélec parce qu'il y a une forte demande tu as la Sénélec tu as la Sonatel boo xoolee y a confusion des fois da ngay xalaat ne sax fiilu Sénélec fekk Sonatel la parce que tellement que c'est très mal fait bon Sénélec aussi la même chose kenn na teru leen ko yéen a ko gisal seen bopp kon war nañu xoolaat même les poteaux là boo gisee les poteaux en bois là yu bëri ñu ngi commencé céder yooyu yëpp ci insécurité bi la bokk. xam nga muy Sénélec muy SDE muy Sonatel c'est des sociétés yoo xam ni ci biir état bi lañ nekk waaye di agir en dehors de l'état de telle sorte que li ñuy doxal dara méngoowu ci avec les normes sécuritaires wax nañu ba tey man bind naa leen sax. Parce que normalement dans le cadre d'une commune balaa nga ciy teg dara war nga autorité ba nga bind ko yëgal ko ni ko lii ak lii mooy am la plupart du temps on est mis devant le fait accompli dañuy jékki-jékki xëy rek gis ñuy defar biñ la tàggu doo xam lu ñuy defar bon il est vrai que globalement au plan national les gens nous convient à des réunions au niveau de la primature, au niveau des ministères, pour, avec eux, donner notre point de vue sur l'élaboration de la politique. Politique électricité, politique eau, politique assainissement, etc. Malheureusement, c'est des problèmes yoo xam ni bokkul ci compétences yi nga xam ni jox nañ ñu ko. quartier Potou quartier bu ñàkk set la rax ci dolli lu jëm ci wàllu assainissement moom waxaale wuñu ko. insalubrité moom dafa jéggi dayoo parce que gis nga mbedd mi mu mel mënoo bale le matin balaa le soir nga fekk fi ay du n'importe quoi les fosses septiques yi ñuy gas si buntu kër yi da ngay gis nit ku ubbi këram ubbi fossam gas ko si buntu kër gi jël déchets yi dugal ci biir suulaat ko xale yi fa la ñu fooye mais kooku danger la. ndax yéen ci seen biir di ngeen def ay comité yoo xam ne ñooy dem di waxtaan di def ay sensibilisation parce que waa koñ bi ñooy def loolu. waaw xam nga man je suis le délégué quartier parce que maa ngi fi depuis 2012 mais bi ma ñëwee dama taxaw woo tous les habitants du quartier choisir ay notables koñ bu nekk ma choisir ay notables yooyu chaque fois dañuy def réunion au niveau de l'école réunion boobu c'est seulement dans le but de sensibiliser les gens de parler aux gens de créer des comités de salubrité de créer des comités de vigilance yooyu dañ koy def uniquement pour aar quartier bi loolu ñoo ngi si de tout temps bàyyi si ñi fi nekk ay notables lañu ku nekk mën na si wax dara ci loolu. On a eu à initier ici un grand set setal le 26 bi passé parce que dañu former ay comités yoo xam ne à partir de suñu jarbaat yi pour nga xam ne ñoom ñooy sensibiliser nit ñi ñun dañ ne woon bu fekkee def nañ ko day am suivi parce que tamit loo def te amul suivi du neex parce que bon bu fekkee tamit da ngay defar nii di yàq am na ñoo xam ne mooy nu ma la ko waxee dañoo ñëw dëkk si rek ñoom
day neex rek ñu nokk mu bu leen soofee ñu jël seen i bagages dem seen yoon ñoom it sans fiche c'est pas leur problème donc ñi fi dëkk rek ñoo mun a régler loolu waaye yàlla def na nag boobu ba léegi ñu ngi ci kawam ñu ngi ciy liggéey ñu appelons à ce que tamit population bu fekkee ñi ñuy déglu ñi nga xam ne surtout ñoo dëkk Potou ñu jàppale ñu ci loolu parce que tamit dégg naa ne lu benn nit mën ñaara ko daq asama ak mbooloo donc bu ñu déggoo rek je crois que loolu dina jëm kanam incha allah. bi réseau d'assainissement bi dafa vétus dafa commencé yàgg gis nga kër yi léegi ay étage rek la fu fukk dëkkoon léegi ñaar fukk ñoom ñoo fa dëkk kon état bi war na xalaat nan la ñuy def pour réseau d'assainissement bi mën a supporter vraiment ndoxu taw yi ak ndoxu kër yi kooku aussi buñ si jugul léegi dans l'avenir dina indi beneen ay gàkk-gàkk si quartier bi. bu fekkee ni chef de quartier bi bu tegee jeunes yi ne leen ñun ñëpp nañu booloo parce que loolu la def jël jeune Potou yëpp association de jeunes yi fi nekk yëpp ne leen ñun ñëpp nañu booloo nañu seetal quartier bi ñu seetal ko ba pare mais ñan ñoo tilimal bu fekkee jeunes yi dañuy seetal suñu yaay yi di tilimal wala suñu mag yi di tilimal wala suñu rakk yi di tilimal kañ lay set kañ